destin bu gis jikko yalla ngi tolok mom di bañ mu upp di bañ mu yes waye mang ko créer li ñu tuddi miqdar moy environnement bo xamni da na ko may mo dundu gu yello ak destin ba ndax environnement nak lu am solo la xam nga nit ki quartier bi mu dekk nit ki quartier bi mu dekk ak keur gi mu dekk ak neeb bi mu dekk bu fekke ni dara lu yiw amu fa te mu bëgg nekkal yalla mi yiw naka lay soté keur gu tilé quartier bu tilé mbedd mu tilé ngami yalla la nekkal foy taxaw do dem motax min kasara baxul moy doto tawat bo miné kasara doto tawat te bo tawatatul sa aq dem te bu sa aq demé yalla djepilé te bu la yalla djepé yemalé la aq xari motax logigu alquran lu am solo di ci baye xel gis nga fi yalla jekke xam nga yonenti bi reul won gemign dan na wax soxlam wante reul won gemign yonenti bi dan na wax soxlam wante reul won gemmi lutax dafa am lu ñuy tudde demagos yalla teel ko ci ye niko du tax ma jox ken dara wa mom lañu tudde ak tafayhuq المتفيقون والثرثارون واو والمتفيقون يانت بي نانا واتول ما ني دوك لا سيرن ياندين غيي كو دان غور كو باخ لا واي غور دا امول مروم تا نك وخم دا فا ييخ seed waxam du dem ci kaw te talibi mo am yeb dañu njabur da ngay gis bu guddé so ñëwé ku nekk nga téréem lu ng koy doyé sét rek bu ëllëgé ci suba lu muy jamé goor ki té ta lool kenn ku ne su ko défé bu xeyfé da nu koy bëgg séddo comme dékk ko ko defé mune ya yene ma gëna dog la waye ma leen gëna bëtt alluwa waaw xam nga la moy siddit yi nek ci ñaari boori lamiñ ci suuf wala fay leb ni ku ñu ni dañ la daggal siddit yoyé bo dé wax kenn du mëna sekk ak yow wax ñu man ko tuddé démagogue wata sirignal ñu daan wax ni yéena ma gëna dog la waye ma leen gëna bëttal won waaw bu ko défé bu ñëwé ku nekk nafar nga ci guddi gi jangul lu né bu ñëwé ñu wër ko mu ni pat rek buñu waxé ba agal kenn ku né ben tontu la lay wax doto xam lay wax ci waxam bu yeex bobu rek té borom plume yi ñi ci ëpp duñu wax kat mom yalla joxon nako plume nak
waye dox ko won kaddu lolou mok ahmad shawqi ñoko niro ahmad shawqi dal na def qasida bu tax lepp soppeku waye buñ ko ne jang ko duko man waaw manuko fofu mok victor hugo ñoko niro le ñom ñaar sen pluma ay waye sen lamiñ ayul waaw bari ni ci kilifa yi sayyiduna abou bakkar siddiq non la melon waaw dogul won la waaw sidna umar mo dogon la matam ku ñew ni yonenti bi dama bëgg di jang alquran woni ko waaw muni ko naka la koy jangé muni ko bu ko jangé ni abou bakkar di jangé ndax kenn du ko dégg bu ko jangé ni ko umar di jangé ndax dafa upp waaw nekkal ci digënté lutax moy lepp lu aju ci fitra jarul ciow lu aju ci fitra jarul ciow dama dama xel mu rafet mo upp doole ci mom logique bu mu man ci don mata yalla tellem ci ye ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa yalla neena kaddu gu ak siwul ci man du jeri tan neena kaddu reege rek du tax mo ak si ci man fokk borom teureulal ko programme ma xam ni limu wax dafa teggu ci jeuf bu fekke daf koy wax rek sanni du am benn njari te lolo xew discours bu ñepp ni est kay waye fek fukki at borom du ca tek leneen mathalu lol la waaw waaw yow dal defal discours ñu taccu la nangam nangam mako ñeme wax nako waye du am meññent waaw mathalu kalimatin tayyiba ka shajaratin tayyiba yalla neena bo waxe baat te mu jaar yoon mo garab gu meññ gu ñuy suxata yem fokk leuf gemmi ci lu nit mëna lek fek wax bi amul lolu da ngay tankal nit ci da ngay tankal nit ñi wa mathalu kalimatin khabitha ka shajaratin khabitha waaw yalla neena garab gu ñu buddi ken seené ken du ci seenu meññent neena moy wax bu ñaaw ne do meññent ne duma ko nangu bu ko defé stratégie bi mu teureulal yonent bi ñetti baat ñoko sekk baat bu ñuy wax alhamiyya hamiyat aljahiliya ak baat bu ñuy wax as-sakina fi qulubil mu'minin ak baat bu ñuy wax at-taslim walau sha'a Allah la sallatakum alayhim wala la sallatahum alaykum bu ko ci neex rek taslim ñetti baat yi rek fi ne ki waxu di wogantiku di am yu muy jombulu ma tol ni ma mel ni neena yonenti bi lolu xewon na waye passé jaadot
ma fi ne ma mel ni ni la toll ki daf ma toll nangam nangam bama japp ko bama def li ndombulu gogou xewatul nit ñi gën nañu civiliser nonu bu ko defé as-sakina topu ci as-sakina moy ni nga daan fekke yonenti bi mu tok ak dal gu mat fekk mo julit yi and ak mom te mu wor ko ni ñu koy fexel ci aduna juroom ñaar ndax dafa xam ni momul bopam momul limu amé borom dejj bi bu mënul joy dejjam mom naka la koy joy wa oko liñu tuddé as-sakina fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma'a imani tawallahi junudus samawati wal ard yalla ne fa nga may nat pour ma fayoko awma jot way dina dik nak waaw dina dik nak taslit moy jekki jekki mu xamni wa pinci mi dañu bew kenn ku ne mu fexé ba nga bañ sa morom parce que amul sa jot amul sen jot malaka yit amuñu sen jot waye xol bu ne dana am lu mu ci ji le contre morom ma bayi len nak ba aduna tukki ngeen nek fa di waxante pakku mam koku moy taslit anno yonent bi buma nekhon do to am jam damay fexé bu ko deung man la dubantiko te kon do to am jam bo beugé jubanti ñi deung ñepp do to am jam ata yalla kenn diko jubantil nit ñi mukk waxal la nga xam te yam fa waye tay ma jubanti nit ñi duggu nga waaw du sorti ndax ko fekk keureum bopam rek lay yek waaw